di nuyu bu baax tey ndokkeel tey ziyaara di fedd li sunu taalube ci sunu sang bu baax bi nu fekk si fii di Serigne Cheikhul Khadim moom Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni li Alaaji Cheikh Diop Mbaye suma mag ju baax ji wax ci moom léegi lépp dëgg la sëriñ bi jëmmam la nu njëkk a terale te tabe ba tabe jeex tabe ci daraja moo ci ëpp doole te moom kum am lanteel rek jëmmam la la jox Mbàkke ñoo ngi ñaan nga yàgg fi lool te ñoo ngi ñaan ñu fekk la fi fekk ba màggat fi sa kanam ci barki Serigne Touba barki Cheikh Abdoulaye yow koo xam ni nga amunu sa fay mënunu laa fay danga noo lebal lool sunu giiru dund buñ ko defee ci yow du tax nu fay la man bu bis bii jotee fu ma mën a nekk tey seeguma ci yow maa ngi jàpp ni màggalug Sëñ Abdou Lahad gi moom des na ci man saa yoo ma gisee nag maa ngi door a firi boo ma gisee rek laay firi nekk ci sama jàmm ndax loolu mooy li nekk ci sama xol Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu fekkoon ab cër la rek ku bokk ci moom seddu nga ba doyal waaye sa jëmm ji nun moom la ñu def sunu buntu ci kër Sëñ Abdou Lahad ak lu mën a am ak lu mën a xew jamono moo dox ba Saliou Samb ñoo xame ko fu nekk ci yoonu murit kenn ku nekk ci yoon wi soxla ko ñi bokk ak yow kër gii di nu soxla waaye nun ci sunu jëmmu bopp fu nu ci demit dem fa ngiruk taalube gu war faa dem lan fay demee bu ñëwee ci yow la ñuy xam ni màggal si nanu moo tax bi Sëñ Abdou Lahad Seck bi may door a yegg si dama ko ni na Ousmane jàng Alaaji jàng man naa yegg si ba sëñ bi gis ma rek moo tax bi Alaaji bëggee bàyyi ma ne ko déet defal liñ bëgg rek soo continué woon di ko def ba sëñ bi ñaanal nu dem man naa toog foofu ci wetu sëñ bi ba mu jeex sëñ bi xam ni Saliou Samb def na temps bii ci man loolu laa soxla ci moom waaw waxtaan wi tegandaay rek la ci li ma la déy léegi ba ma koy defal Moustapha tari na alxuraan te xoolu ko ki ma tuddal si woon sama doom ji mu tudd si woon tari na alxuraan te xoolu ko ci bi koorug ren gi desee ñetti fan rek kon moom waaw kon sëñ bi tudd si ba mu ko tudd si loon ñàkkute barkeel ndax alxuraan c'est pas donné à n'importe qui yàlla du ko jox ñëpp ñennat la koy jox thumma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina la wax ñennat ñooy mokkal alxuraan moom mii sama doom ji mu tudd mokkal na alxuraan te mooy sama taaw moom laa njëkk a am ci doom bi mu ko tuddee ba noppi dama ni ko sama bàyyi laa ko tudde Mbàkke waaye tuddewuma ko mu ngi nii di ma dégg ma ne ko waaye tuddewuma ko ngir jureel ndax moom tuddewul ndeyam doom tuddewul bàyyam doom ni mu ma def ci sëñ Touba ba sama deret gi di sëñ Touba man loolu laa ko tuddee keroog loolu laa booba gën naa féete ndaw di sëqal sama bopp yow mii yaa jàng si ngénte la yaa ñoom sëñ Xaadim Gueye ak gaañe ngénte la ngeen ne fa ba daanaka fajar di waaj a xar rek te booba kat mënuma dara ci saa yi waaye sëñ Tuubaa suturaale ma ko ndax dama caa waxoon wax boo xam ni bu ma ragaloon du jàll booba damay ndaw doole ji demewul noona xale bi am gone bokk yi ñëw ni ma ten koo tudd te waaj ngénte li man leen bis tey bii mu ko amee bu delsee sëñ Tuubaa dina ñëw ngénte ko
billahi wallahi wa rabbil ka'batil musarraf lii laa wax bi ma ko waxee te génn sax dégg naa lu taw xam yàggul bis sàngam yàggul xam nga une semaine xam ngeen ni yàggul te booba dara xewul waaye mel nañ sëñ Tuubaa dina ñëw ngénte ko laa leen wax romb leen waaye ba bés ba dellusee ba fajar war a xaraat xam nañ ni moom ngénte li comme too ma tuddoon ngénte na ko barke Xaadim Rasuul te foofu rek laa ma sa ne ci sëñ bi man bu taree ba tar sax duma tàllal ñaan damay naan cëpp rek nit wax ci sama xel ni ko xam nga ni ci yow laa ne maa ngay dem xam nga taalluq mooy li may wax ne bi fi mu ne li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa mais dafa am lu gën a garaaw mooy kullu muridin bi yaluusu waaw malaas booy dajeeg moom da ngay aj say loxo ni ko maa ngi nii man Sëñ Tuubaa dama aj samay loxo ni ko maa ngi nii jéemuma dara maa ngi nii rek laa ko wax te moom ni mu bëggee jàmbaar ni Sëñ Tuubaa bëggee jàmbaar soo demee bay wéeru ci moom doonal yambar ni mu bëggee jàmbaar laa la wax ak ni mu ko amee te njàmbaar di maye ci liggéeyam bi dara saa boo demee ba wéeru ci moom des doonal yambar bàyyee ko lépp ak say loxo mu def ca loo ca mënul soo ko jéemee séddoog moom mu séddoo koog yow rek te bu ko séddoo weeg yow kat lim la ci defal mooy gën li nga ci def waaye boo ko bàyyi woon mu yor lépp di nga xam ni du yow doo moom kon Mbakke yàlla na yàlla yàggal la Alaaji Seex Jóob kontaan naa ci yow lool barke Seexul Xaddim man damay nitu kóllëre man ni ma bañee ku ma jéem a def safaan laa bëggee ku ma defal lu baax boo ma defalee lu baax dootuma ko fàtte ba adduna tukki te su fekkee ni mën naa ci dara dinaa ci jéem lu ma mën am na barab boo may fekk may toog léeg-léeg nga fekk ma fa léeg-léeg nit fekk ma fa sax jox ma xaalis ni ma xam naa ni kóllëre la bàyyi fii ndax day gis situation barab bi ak fi mu doon xool sama jëmm déedéet ca démb la waral loola du tey démb la man foofu laa nekk ay valeur nit ñi dañ koo war di téye di jàpp kóllëre di ko sàmm gi nga Sëñ Bilaat Mbàkke mii amul ku ko ëpp kóllëre kii ñuy fàttali ko tey te waru ñoo jële ci moom lu dul am leçon jële ko ci moom gannaaw jagle ko yàlla defal ñu xam ni kii ku yàlla ber la ku yàlla jagleel la ku yàlla defal yëfi boppam la ba noppi ay jëfam dañ cee war a tirer leçon jëfi Sëñ Bilaat nañ ciy tirer ay leçon jagle yi nag Sëñ Bilaat Sekk góor yàlla sa turandoo daa am ay jagley boppam jagle moo mënta weesu lii Alaaji Cheikh Diop Mbaye wax léegi Seexul Xadim moo wax ni ku ma yaakaar li nga yaakaar di nga ci teg sa bët yaakaar du tase ci borom Touba dëgg la am déet waa léegi ki nga xam ne yaakaar du tase ci moom ku mu am ci yow yaakaar nag xaw ma dégg ngeen li ma waxam déet Cheikh Ahmadou Bamba yaakaar du tase fi moom ku ko yaakaar sa yaakaar du tas léegi ki nga xam ni ku ko yaakaar sa yaakaar du tas moo am ci Cheikh Abdou Lahad yaakaar yàlla dana tas yaakaar yi borom Touba wa kullu ma aradtuhu min kan faal dañu ko lu ma bëgg loolu ngay def yow yàlla lu ma bëgg li koy def ci yow lay bawoo wa kullu ma aradtuhu min kan faal aataytani aljamia duna salabi wali taquudu su la waxta talabi bi muy wax nit ñi damaa am yaakaar ci kii ngeen di joxe tur fekk na mu ñaan yàlla la muy ñaan yàlla ci moom ba mu may ko sëñ Baara Mbàkke nee na bi nu demee ci tudd mi moom daa yeble woon ngir ñu jox Sëñ Abdou Lahad tur ñu dem di ko waaj a tudd mu ñëwaat moom borom Tuuba daal ni moom mii ngeen di joxu tur de ku ko mag am na fi waaye ku ko gën amu fi borom Tuuba moo wax loolu ci Sëñ Abdou Lahad waaye xoolal défi bi Sëñ Abdou Lahad Mbàkke relevé ñaar ñi mu wutu seen taaw yi ñoo ko njëkk a feeñ mu ñëw fatt tur yëpp fees place ba
te Cheikh Moustapha Mbacké njëkk a wutu borom Touba mais sëñ Abdou Lahad conseiller la woon ci moom te Cheikh Moustapha kat sëñ Mbacké Madina ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñoo njëkk a feeñ sëñ Abdou Lahad waaye moom Cheikh Moustapha xoolul loolu doomi borom Touba la xool bi mu xoolee doomi borom Touba la def Cheikh Abdou Lahad ni boppam du dugg dara te waxtaanee wu ko ak Cheikh Abdou Lahad premier conseil sëñ Modou Moustapha yi la bokkoon dëkk bii sëñ Abdou Lahad siwee ñu koy wax kàbb gay Cheikh Moustapha fa yónnee muy ab dëkkam moom ñu gëm ko topp ko mu ni leen defaral leen ma fi kër dama fii ñibbisi ñu defal kër ba noppi mu ànd ak Cheikh Abdou Lahad ñëw ni leen kii laa fii bàyyi bu ko kenn rombati ñëw ci man maay moom mooy man yooyu mu am ci sëñ Touba ay jagle la waaye li sëñ Touba waxoon damaa am ci moom yaakaar it da koo prouver jëf ko bañ xam ni yaakaar yi sëñ Touba ji tasul xaram bii ci Touba xaram bii alaaji mii dem na ca xaram bu mag ba dem naa ca xaram bu mag ba man mii nit day jéggi tëli bi yor mégob cigarette tux ba pare joggi ko jéggi dugg ci xaram bi xaram bii ci Touba nit bu fi juddoo di fi traversé 30 ans gisul mégo cigarette gisul butéelu sàngara ci wet gi Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko defal borom Touba bu dul woon sëñ Abdou Lahad laa la wax ci jamono bi mu fiy ñëw sëñ Abdou Lahad bu amul woon détermination bii mu am bëgg sëñ Touba ni mu ko bëggee setalal sëñ Touba lii mu ko setalal heure bii murid dañ leen di joxoñ waaye moo redressé murid yi teg leen ci yoon loolu rek bu ko sëñ Abdou Lahad defaloon sëñ Touba doy na nii mu def dëkkam bi rek bu ko defaloon doy na sëñ Touba fi mu tolloon ci alquranul karim wax ni yàlla moomale na ma ko jox na ma ko hadiya sarax na ma ko jaay na ma ko mulliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yudimu nafaxa boole ñett yooyu yëpp te lu ne fa nga dëkk ngay am kër màkk gam tàmbalee wàcc amu fa kër Medine ngam mujj wàcc amu fa kër doomi soxna Marème Jaxate defaral ko kër fii wàcc liggéey ñibbi ca doy na sax ci sëñ Abdou Lahad yooyu ay jagleem la waaye nanuy bàyyi xel ay jikkoom wax nañ ni ca ba jamono di jamono dafa am ku mu masoon a seeti kooka lalal ko mbàjj ci fas defaral ko ba mu njëkk jox ko juróom-benn téeméer te booba juróom-benn téeméer bari na nit ñi nañ am kóllëre bi sëñ Abdou Lahad di doon borom Touba jamono di dox ba kooka mënatula am njëlul benn bis soxnaam topp ko di ko wax demal sëñ Abdou Lahad seetil sëñ Abdou Lahad mu lànk rek mu dem ba yëf yi ëpp wax nañ ni mu seet Cheikh Abdou Lahad waaye bi mu toppee ci rang gi mbooloo mi ñëw ba sëñ Abdou Lahad gis ko ka ko joxoon juróom-benni téeméer ya sëñ Abdou Lahad daa wax kenn ni ko diw mu ni ko waaw mu ni ko xoolal du kee ma lay wax ki sol nangam mu ni ko waaw mu ni ko jàppal ci loxoom yóbbul ma ko ci néeg sàngam dégg xoolal kóllëre 3000 francs la joxe woon ca jamono ba muy naqari ñu yóbbu ko ca néeg ba sëñ Abdou Lahad di fa yónnee bernde yi wax nañ ni sëñ ba bëgg naa xéewlu waaye ñàkk a bàyyi njël këram tax na xéewal yi li muy bari yëpp mënu koo utiliser ni mu ko bëggee ndax bàyyiwul déppaasu benn bis këram maanaam këram xamul nu mu yendoo tey cig lëndëm neen sëñ Abdou Lahad di recevoir mbooloo mi di recevoir ba yeew wi ñëpp daal dugg ci néeg ni ko asalaamaaleykum toog nuyoog moom tàmbalee maslaaka jàmm sante ndekete viriloo na ab posombaar sëf ci dundu at oto ba taxaw ci biti di leen xaar sëñ Abdou Lahad di waxtaan ak moom ba xelam dal mu ni ko ñëwal ma yeewi la ànd ak moom ba ci woto bi ni ko duggal ci kanam ndeket nee na chauffeur boo demee na nga fa bàyyi xottu oto bi jox ko enveloppe jox ko def tundu at ci oto bi ni chauffeur bi na nga fa bàyyi oto bi ni ko tàllalal mu tàllal mu ñaanal ko ba pare ni ko lii maa ko avance ci juróom-benn téeméer ya bañ dem ca ka taxoon nga joxe ko mais loolu dañ ko war a wax ñu yéem ko wala dañ ko war a roy ah waaw dañ ko war a roy ku ñu defal dara teraanga du ndaw parce que ku la jéemoon toroxal léegi nga riposté su fekkee buñ la jéemee toroxal nga riposté buñ la teralee rek ki la teral da ngaa war a xam li tax mu teral la voilà mais war a sentir teraanga ji parce que bu ma taxawoon léegi pour toroxal la léegi nga jëflante kook man mais kon ki la teral doo ko delloo teraanga sëñ Abdou Lahad yooyu la ñu daan jàngal ci ay fee yu ndaw ndawaan la ko daan jàngale dinu wan ni maa yilif murit yi maa méngoo seeni mbir da daan dégg doomi sëñ Fallu Mbàkke tukki na yàgg sax mu yónni nit ni ko jëli ko
di jëlilu ay nit. sëñ Baara Jenn mii ab taalibeem jàpp nañ ko fi mu ñëw fexe ba sëñ Abdou Lahad yëg ko nga sëñ Abdou Lahad ba mu bàyyi ko ci sëñ Baara Jenn ci otoom la dugg jubali Ndakaaru wàcc kër Abdou Karim Fall fexe ba ñi nga xam ni ñoo jor mbiru justice ñëw ci moom mu leen duma duggaat Touba te yóbbaale wu ma te mënoon naa wax sëñ Baara Jenn doom yi sëñ Issa la rek maay sëriñam fi mu toll nii ak àdduna lu metti metti nag maay sëriñam ndax maay xalifa général des mourides mais déedéet bi ko sëñ Baara waxee ne danoo jàpp ab taalibeem rek dafa jël engagement moom jikkoy amirul mu'minin la yoroon départ Touba dem Ndakaaru ni du ma ñibbi te génnul nga xam ni wax nañ ni dañ koo nax-naxal pour mu ñibbi si moom ñu ne ko buy suba rek yow demal rek bu subaa moo yow bokk añ bu soobee yàlla am nu ne def nañ ko sëñ Abdou Lahad ni leen maa ngi fii di xaar rek bu génnee rek ñu dem sëñ Baara Jenn daal du ma yegg di ko wax leen xam ñoom dañoo dem ba assuré sëñ Abdou Lahad ni ko yow suba yàgg ngóor sey bokk añ mu ñibbi si ëllëg sa ñu andil ko mu yóbbu ci sëñ Baara Jenn ni alhamdulilahi rabbil alamin ngir faj naa soxla sëñ Baara rek nga xool fi mu tegoon ñi ànd ak sëñ Touba maanaam taali kër borom Touba yi ñi nga xam ni borom Touba seexaloon seen maam ñëpp ku ci nekk sëñ Abdou Lahad dafa mel ni dafa wutoon ambassadeur bu bokk ci gouvernement bi wala représentant maanaam ku ci sëñ Abdou Lahad la yam ndax ku sëñ Touba seqoon ak sëñ Touba dara rek boo ñëwee kër sëñ Abdou Lahad dinañ la fii sëñ diw fii la daan toog sëñ diw tàmbale ko ci doomi borom daaru yi waa kër maam Seex Xanta sëñ Basiru mii fi jógee way juram daa jege woon sëñ Abdou Lahad sëñ Basiru léegi la fi génn sëñ Basiru mu sëñ Modou Rokhaya mu sëñ Modou Mamoun fépp fu sëñ Touba taaloon ab taal rek sëñ Abdou Lahad dugal na fa loxoom génn fa kenn teg ci wetam kóllëre yooyu ak xeñtu sëñ Touba ak bëgg sëñ Touba googu waxuma la nag ñi sant Mbàkke moom dégg naa génn kilifa bu yàggul rek mu ne ñun dey namm nañ lool sëñ Abdou Lahad Mbàkke ndax suukaru koor ak xarum tabaski xam nga ni ñàkkuñ ko waaye xalif général des mourides yebal ab taawam te taawam mag la ba man laa jur mu gaare sa buntu kër wàcce xarum tabaski ni la sëñ bee la ko jox loolu leneen la moo tax sëñ ba wax ni namm nañ sëñ Abdou Lahad générosité bi nekkoon ci moom muy dundin wa nga xam ni Omar ibnu Xattaab lañ xamoon ci ku ko dundoon ci xalifa yi jullit yi bu guddee mu génn wër kër yi xool ñi nga xam si ni mën nañ mu xam ko ñi mënul mu xam ko loxoom di fa dem te kenn du ko yëg doomi borom Touba yi melokaanam ci diggam ak doomi borom Touba yi moo waxal boppam ci làmmiñam ni bi ma noppee gis sëriñ bi laa jébbalu ci Cheikh Mouhamadou Moustapha def sëñ Fallou Mbacké sama baay bi ma gisatul Cheikh Mouhamadou Moustapha ma boole way jur wi ak cëriñ gi jox sëñ Fallou bi ma demee bañ ni ma yow yaa fi nekk nga xam ni maa fi mag te mënumaa ñàkk kilifa ma def sëñ Abdou Khadir Mbacké sama kilifa am na ñoo xam ne fii ak ñuy am ku leen mag moom dinañ nangu waaye buñ fi xasee mag nag ñoo fi mag dootuñ wut keneen ko doon seen kilifa parce que sëñ Abdou Lahad ku nu war a jàng dundam la ku dundam amal njariñ nit ñi la parce que ku topp liñ lay wax ci moom nga xalaat ci dox ci lu mu néew di nga ci jariñu àdduna jariñu ci alaaxira ba noppi nag muy murit saadix ku gëmee ni moom borom Touba kenn musu koo gis ku gëmee ni moom sëñ mag bi kenn musu koo gis ku ngeen fi mës a dégg mu waxanteeg sëñ Abdou Lahad Mbacké bu ko waxee ba wax ca mujj ci borom Touba ab jël lay def sëñ Abdou Lahad mu jóg fatu ndax ci sëñ Touba la léppam yemoon wax na ko sax ci benn discours lu murid nag fu ne mën nañ fay bërëngoo di ñëw waaye ku ci yegg si sëñ Touba da ngay taxaw wax na it ci discours ni kenn ku ne wax ci kaw suuf si ku ko neex rek mën nga ni mooy sa kilifa mooy sa wasila waaye kuñ teg ci jaat tëral ko ci jaat ku ko ni kenn nay sa kilifa ku dul borom Touba bu mënoon a jóg day xeeb aw yat jaasi lay jot wut si la jëflanteeg yow kon niveau bii murid yi gëmee sëñ Touba sëñ Abdou Lahad Mbacké la bi mu doonee sëñ Touba transformé ak col gi mu daa col def ko beneen façon sol def ko col goo xam ni boo demoon Champs-Élysées nga taxaw sol ko ñépp xam ni ci njabootu borom Touba nga bokk fa gën a saayire ci àdduna li sëñ Abdou Lahad implanté ci murid yi ban koy sol li fa gën a saayire ci àdduna boo ko solee taxaw fa ñu xam ni yow islam ci nga bokk waaye islam yi kër borom Touba nga bokk loolu nag lu ko gën a màgg amul
fi mu toll simple wutal na murid yi tëni boo xam ni fu waay taxaw ci adduna bi ba Australie boo ko solee ñu xam ni kër sëñ Touba nga dëkk te loolu sëñ Abdou Lahad da ko liggéey. loolu nag mooy la waykat ba wax ni Cheikh Abdou Lahad kum jamonool defal na la soo ko xamee soo ko xamul bàyyi laat jariñ na la ñun ñëpp ñoo dund ci njariñam lim njariñ yoon wi nag rawati ci lim njariñ yoon wi rawati ci ndax murit gi moom ñëpp benn barab lan am sunu bët fenn lan ko xool mooy Touba mu fexe ba Touba mel nii ci ñun waggar gii nu waggar Touba nu waggar ko mu doon mbiri tubaab la dama naan ba mu décrété la mu décrété en 81 ak nëga ni sii ña ko fekke woon te doon wax ndax mën naa nekk ak mënul nekk buñ dundoon ba tey dinañ xam ni Sëñ Abdou Lahad liggéeyal na Sëñ Touba loo xam ne lu particulier la loolu nag xaas la xusuusiya la li tax muy xusuusiya mooy ki nga xam ni yaakaar du sa fi moom moo ni woon dama am ci moom yaakaar rek doy na te kooka yaakaaram du tas koo xam ni ku ko yaakaar sa yaakaar du tas moom yaakaaram du tas loolay Sëñ Abdou Lahad kon noo ngi wàcc foofu suñu kàddu noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm noo ngi ñaanal sëriñ bi yàgg ko fee fekk ñoo ngi feddali sunu taalube ci moom nga xam ni bu ñu gisee ñoo ngi ci moom bu ñu gisul ñoo ngi ci moom ndax tàggoo wu ñoo liggéeyub sëriñ bi benn yoon bu yëkkati woon téléphone it ni nu dama leen a soxla fu mu ko waxee ci adduna bi ñu fekki ko fa ndax alalam lanu ñun borom Touba lanuy xeeñtu rawatina nag koo xam ni boo fekkoon danga ñoo xeeb mbaa nga yàpp ñu sax mbaa nga foñ ñu mbaa nga minimiser ñu mbaa nga sous-estimer ñu sax sañu ñoo bañ ndax Sëñ Touba lañ bëgg nga jox ñu sa bopp kon yow Mbàkke yemale wuñ laag dara yemale wuñ laag kenn loo bëgg ci ñun suba ba jant so bu la neexee wax ko danañu ko defee na nga ko bëggee ñun buñ dëgëree bopp yow doo ko xam bu nu yàkkamtee yow doo ko xam suñu bëree ay digge yuñ digge war caa demit yow moom doo ko xam lépp loo xam ni nit a nga koy génnee loo xamante si ni ay responsabilité yi boppam la buñ koy am ñun danoo yegg seegul ci yow bu ñu yegsee ci yow bàyyi nañ la ak suñu bopp ba keroog ngay noppi ci ñun barki Seexul Xadiim waaw bu ñëwee ci yow noppi na noo yàkkamti noppi na noo bëgg a dem fenn boo noppee ku ñuy am doon ñoo am ndax yaa jëf li tax ñu mel noonu ci yow ndax nag ñépp suñuy kilifa lañ waaye communicateur traditionnel yi nee nañ ab sàcc rek a bëggul ko ko yëg li ñuy woyof mbubb yëpp bëgg nañ ko nu yëg te moom mii danoo yëg yàlla na yàlla bàyyi la fi Alaaji Cheikh Diop yaa ngi ma yërëmoon waaye man it yërëm naa la ndax loo ma xamal ci aw xat rek xamal naa lu ko ëpp ci ak xat te ba ma bàyyee ba léegi yaa ngi nii amoo yéenay dem Cheikh Abdou Lahad Seck noo ngi bëgg ci taxawaay bi bu baax a baax màggal gi saa bu jubsee sëriñ bi laa waxaloon samay wax xamal ko ne fu mu jotee danaa ko def waaye moom mi moo koy coordonné ba keroog ma fiy yegsi ab taxawaay bu am solo la ci am ba noppi di bëggee yëf yi di ci kontaan sunu ñëw mu kontaan ci lool fi mu toll nii waaw baas bi rek bi ñuy dugg si moo ngi gérer boo xam ne da ngay xam ne même bu sëñ bi génnul woon moom mi ak sëñ Balla mi dinañ jéem defar ba mu baax waaw kon yàlla na leen yàlla yokk yàlla na leen yàlla dëgëral yàlla na leen yàlla jox ay milliards yàlla na ngeen dem ba bu màggal gi jotee ngeen daje ci sëriñ bii ni ko Mbàkke téyal sa loxo nu màggal gi yàlla na ngeen dem ba yegg foofu balaa yàgg rek yàlla na yàlla may leen lool bu màggal gii jotee da ngeen di dem ba ci sëñ bi daje fi ngeen di xëccoo naan ko kii naan maay def màggal gi kii naan maay def màggal gi fii nag ak bëgg rek a fii maye dara Cheikh Rafa la raw gaa yi te ci bëgg la leen jaaroon waaw nan bëgg rek ñun yàlla na ngeen gudd fan te wér yàlla nañ ko fekk at yu bëri salaamualeykum wa rahmatullah عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع